dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéene kaay yu bari la leen gën a yitteel ci àllarba tey ji juróomi fanweeru juin atum 2024 mooy la tukkee ca assise de la justice yéene kaay bi ne dialogue ba ñu ubbi woon ca jam ñaajo ci kilifteefu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tëj nañu ko démbal la ñu fa tënk teg mooy coppite yu am solo yi bokk na ca wàññi dooley procureur de la république yéene kaay bi ne dañu bëgg itam yokku sañ-sañu juge d'instruction indi itam juge des libertés et de la détention bëgg nañu it taxawal cour constitutionnel bu fi wuutu conseil constitutionnel journal ba ne bu loola jàllee conseil supérieur de la magistrature danañu ko organiser waat xoolaat code pénal code de procédure pénale code de procédure civile ak code de la famille journal bi ne lii mooy li gën a am solo ca lañ fa waxtaanee ba tënk teg yéenekaay bi ne booba lépp rapport nag dañu koy jébbal njiitu réew mi Sud Quotidien ne loolaay verdict assise yi coppite yiñ bëgg a indi ak yeesal yi yéenekaay bi nee na lépp tënk nañu ko fas yéene koo jébbal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye Le Quotidien ne Bassirou Diomaye Faye mooma teewam ca conseil supérieur de la magistrature am déet gaaya déggoowuñ ca waxtaan ya moo tax ñu delloowaat ko lépp lañu déggoon nag journal bu Madiambal Diagne bi nee na mooy dooley procureur moom faaw ñu wàññi ko procureur ba woon Ousmane Diagne di tey ministre de la justice ca libération ma ngay wax ca dooley procureur ak yeneen yuy gàkkal justice bi tax mu nekk justice bu nu influencé mu ne justice sous influence nag saa yu nu ko amee xam leen ne justice bu faible maanaam justice bu néew doole lañu am ca las ñu fekkati ko fa moom ministre de la justice muy rëdd yoon yi bu jàpp ne bu nu ca jaaree rupture bi nu bëgg ci wàllu yoon danañu ko amal waxtaan ya ñu amaloon nag ngir la ca tukkee yépp ñu doxal ko professeur Amsatou Sow Sidibé ca boobaleb yéenikaay ma nga naan soxlawul ñuy amal référendum coppite yi journal bi tënk ko ci wàññi dooley procureur de la république waaye itam dindi fi délit d'offense au chef de l'état maanaam ku fi yëkkati kàddu ñu ni kàddu yi teggi na wut la ci njiitu réew mi ñu yóbbu la kaso loola lañu bëgg mu dakk li war a dakk it ministre de la justice nee na mooy waxtaan ba nuppi denc ci tiroir yi nee na jot na sëkk nag li nu waxtaan ba tënk teg ñu doxal ka loola it lañu ko fekk ca enquête mu di ko fa wax yéenikaay booba it di ñu wax ci waxtaan wi doxoon diggante juge yaak détenu yo woon journal bi ne yooyele waxtaan day jur na njariñ leneen lu am njariñ it luñ fa waxtaanee yéenekaay bi nee na mooy mbiram foncier bëgg nañu ñu tere titre foncier ci ay suuf yoo xam ne dañ cay bay jigéen ñi it journal bi ne bay nañu seen waar ca yooyele waxtaan yëkkati nañu fa ponk yu mel ni autorité parentale divorce avortement waaye yooye ponk yëpp yéenekaay bi nee na ba nu ko yëkkatee daanaka amuñu ca déggoo kilifa diine ya fa teewoon vox populi ne teewaay yu njiiti réew mi ca conseil supérieur de la magistrature mooy ponk bi nga xam ne déggoowuñu ci waaye loola lépp journal bi ne dañu koo delloo njiiti réew mi point actu ne déggoo it amul ci ndax njiitu réew mi day wéy di nekk ca conseil supérieur de la magistrature am déet journal bi ne waaye boobale ponk moom Diomaye mooy ki ci war a àtte ndax delloo nañ ko ñoom ña doon waxtaan yooyu itam yéenekaay bi ne digle nañ ci ne bu ñu indeetee ay PV bu ca juge sukkandiku rek gëm ne lépp lañu ca bind dëgg la nanu càmbar xool fa dëgg féete ba mu leer ñu doog a àtte àttekat buy saytu ndax jar na nit dem kasoom déet muy juge des libertés et de la détention it journal bi ne digle nañu ko magistrat ya it lañu digle mooy ñu yokk seen âge retraite ñoom ñëpp bu ko defee ñu ànd di retraité bu ñu amee juróom benn fukki at ak juróom-ñett di 68 ans l'info dajale loola ñu waxtaanee ba tënk tuddee ko des propositions révolutionnaires yéenekaay bi ne coppite dëgg lañu bëgg a indi ci yoon ak ni muy doxee réew mi nag ni muy doxee l'informateur nee na am na ñu mu teey seen xel ndax danoo jàpp ne Diomaye mooy Sonko jeewee ba tey loola waral journal bi ne ab kuréel gu ëmb ay parti politique ak i kilifa ci politique bi ak société civile bi dem ca conseil constitutionnel kalaame yi juróom-ñaari sage ne leen nañu constaté ne président Bassirou Diomaye Faye daanaka doxalul dara Ousmane Sonko premier ministre daamel ni fi ni mooy njiitu réew mi l'informateur ne bokk na ca ñooña commissaire police ba woon di Cheikh Sadibou Keita journal bi ne bu loola wéyee it fas nañu yéene amal manifestation àjjuma juróom-ñaari fan weeru juin bi ñu dëkkmal jubluwaay bi yéenekaay bi ne mooy ñaaw lu rëq-rëq ak jafe-jafe yi tàmbalee am te dara xewagut bokk na ci taskatu xibaar yi ñuy teg loxo waaye itam ay activiste ak yeneen xeetum jaay doole gi ñu nemmeeku ñoom commissaire Keita ñu àndal lañu bëgg mu dakk Aïda Mbodj booba jamono ca source a naan liy dakk kay mooy lépp xaalisu DER ba nuppi dem tëdd ca yéenekaay bi ne Aïda Mbodj mi jiite tey DER/FJ nee na opération goxi lay ñëw sumb képp ku leboon DER daa ko fay lañuy fay waa kudd source a nga xëy fësal ko ca xëtam gu njëkk boole koog naan ku gaaw a xam na nga takk sa fit journal bi xayma ko ci 1076 milliards 999 millions 268 francs CFA maanaam junni milliards ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn yu teg ay millions yu bari booba jamono yoor bi di ñu xamal patron de presse yi amee dette fiscale maanaam ñi fayut seen impôt yéenekaay bi ne fi mu ne nag njàqare lañu nekkee bokk na ca Madiambal Diagne mi amee juróom ñeen fukki millions ak benn yu mu war a fay impôt Maïmouna Ndour Faye yéenekaay bi ne mu ngi ci
ci ñeen fukki million ak juróom yu teg des médias bu Bougane yéenekaay bi ne ñaari milliards la ameel fisc waaye loola kalaame dina ko ci kanam yoon ndax ne ameewut ko El Hadji Ndiaye njiital 2STV nag la mu wax patron de presse ya mooy jàng leen fay impôt journal bi jàng ca loola lépp ne Macky Sall dafa nax patron de presse yi nga xam ne dañ doon yelwaan daanaka ngir ñu baal leen impôt presse booba la Walf Quotidien gis ne mi ngi ci pression bu rëy rëy journal bi ne fisc ngi leen di tànc fii inspection du travail di leen tànc fee ñu teeree ci ay compte yu nu bloqué réew mi quotidien waxtu woowa di ñu yëgal blocage yu site d'extraction yu ICS mooma di indi ay leeral ca boobaleb yéenekaay ne ñoom mosuñoo jóg ci joxe ay compensation yoo xam ne yu tegu ci yoon la maanaam xeetub ndàmpaay te loola yépp dañ cay ànd ak ñañ ca war a àndal le réveil ne blocage booba nag dana tax juróomi junniy emploi yoo xam ne ca liggéeyu ICS booba la wékku woon ami jafe-jafe journal ba ne ligne chemin de fer ba doon jokkale ICS ak site yooye moo bloqué loola tax acide phosphorique ba ak yeneen kenn mënu koo jàllale la mu indi nag mooy production wu ICS ci boppam moo taxaw Ousmane Sonko ka mu nar a taxaw ca meerub Ziguinchor ngir mu jàppale ko yéenekaay booba di la réveil it ma ngay laaj ndax du Bassirou Coly fi yëg ñu cay am tontu point actuel nga ñu yëgal ne Ferdinand Coly amati na ndam ci kaw Saliou Samb directeur général bu SIRNA yéenekaay bi ne danoo demati woon ca kanam yoon juge des référés ba nag la mu dogal ca loola leen yóbbu ca kanamu yoon mooy na Saliou Samb fay juróom-ñetti téeméeri million Ferdinand Coly jaraaf Youssou Ndoye it yéenekaay bi di Les Échos di ñu yëgal ne dana janoote collectivité lébu ca wàllu yoon journal bi ne ab titre foncier di terrain bu ne ca Wakam moo indi coow li Cour suprême yéenekaay bi ne ëllëg la cay joxe dogalam jaraaf ba nag yéenekaay bi nee na ca àtte bu njëkk ba dañu koo daanoon waaye ba mu demee appel dañu koo ragg ba mu set ni ko defoo dara ñu des ci wàllu yoon ak wàllu koppar ak libération mi ñu yëgal ne Habi Lam mi ngi toppee Expresso utilisation frauduleuse image am maanaam danoo jëlub nataalam jëfandikoo ko te amuñu ca ndigal amuñu ca déggoo loola waral yéenekaay bi ne Habi Lam di leen laaj ñoom waa Expresso fukki milliards Philippe Maurice min fi defaloon redressement fiscal ne ko day fay benn milliard yu teg yéenekaay bi nee na demoon na ca kanam yoon kalaame waaye dafa mujjee ñàkk weneen werante ci wàllu woowa bu nu libération yeggee mooy xeex bi dox diggante fisc ak BDK yéenekaay bi nee na TVA ba nu jël moo indi coow la impôt da koy laaj juróomi téeméeri millions yu teg yoo xam ne da koo jël nib TVA banque bu Dakar jàpp ne demeewut noona di BDK yéenekaay bi ne dem na ca kanam yoon Sénégal moom ma nga woon ca eurobond yéenekaay bi ne levé nañu 450 milliards yoo xam ne déficit budgétaire 840 milliards bi leen ko bëgg a fàtte journal bi ne booba lépp opération nag loi des finances ko waajaloon ba assemblée nationale woote woon ka kon nguur gi fi ne tey amul woon beneen pexe wudul tënku ca loola commission européenne waxtu woowa l'observateur ne nu jël nay dogal yu bees yoo xam ne képp ku bëgg visa daaja tënku yéenekaay bi ne fere visa Schengen ci boppam la nu yokk journal bi ne yokkute leen ak gujjee gi dayo goo xam ne altine bii di ñëw la nu koy tàmbali fa mu tàmbalee ba ni mu doonee tey directeur général de la police nationale muy jaar-jaaru Mame Seydou Ndour moom lañu l'observateur di nettali nu itam yaakaar gi mu amoon ngir doon magistrat te mu mujjee yàkkeeku Amadou Ba moom ca laas booba jamono ma ngay jox yaakaar ñamu àndal naan leen man homme de défi la bu leen tiit bu leen ragal ñàkk bokkuk Sadio Mané ci jongante yi war a dox diggante Sénégal ak RDC ak Sénégal ak Mauritanie ndax daa war a jur tiitaange stade ca loola la xëyit sampu laaj ñi ana lu Sénégal doon bu amul Sadio Mané fii ak ñuy am tontu booba ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig dajee ëllëg incha allah. AGT News.